est-ce que yi allahu akbar mbokk yi lu am njariñ ci ay bët mi ngi nii képp ku bëgg say bët leer bëgg a tàqali ko feebaru bët dafa lii may bëgg a wax say bët bu amoon jafe-jafe yu koy tee leer dana deñ te say bët bu fekkee dafa leeroon du masa lëndëm ci kàttanuk yàlla sëñ Tuubaa moo ko jàngale ci téerim bii di silkul jawahir mi ngi bàyyi koo nag ci Cheikh Faridu Diini al waliyil mashhur fii bilaadil Hind muy lu am njariñ sëñ Tuubaa nee na da ngay jël sa ñaari weyi baaraam yi day yii nga jàng fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid daal di jàng salaatu ala nabi bu mën a doon daal nii def ko ba muy juróom-ñaari yoon soo paree nga rëdd ko ci sa bët yi maasale ko ci sëñ Tuubaa nee na képp koo def dana la jariñ lool ci ay bët yu leer maanaam sa bët yi dana leer naññi bu fekkee tawat da cee nekkoon wala ay lor zawali dur anha bu fekkoon sa bët yi lor da cee nekk ju ko tee leer day dañ ba set wicc daal di wér kon mbokk yi yéen ñi bëgg bët yu leer naññi man ngeen a def lii muy lu am njariñ ñaanuk bopp buy metti ak sonal jigéen ñi muy bopp buy metti kon tey ñaanuk bopp buy metti laa fas yéenee laayante biir ak yéen Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ni bopp buy metti dalaa sonal soo defee lii mu wér muy ñaan gii da ngay bind li ilaa fi Quraysin ak araf yooyu noonu nga xam ne moom la muy talsam boobu noonu soo ko bindee comme noonu yi ma ko affiché ci écran bi boo noppee nga raxas ko ci sa bopp boo noppee da nga koy def saafara jàmb ko nga raxas ko ci sa bopp incha allahu rabbi sa bopp buy metti bi dana saafaraw kon nañ yaatal vidéo bi ba ñëpp jariñ ci yow allahu akbar mbokk yi lu am solo ngi nii ngir mucc ci feebar bu mu mën di doon képp koo xam ne def nga ko feebar bu mu mën di doon suñ borom dana la ci musal ci kàttanug yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu képp koo xam ne yem na ci vidéo bi partagé ko yàlla na ko suñ borom musal ci mboolem feebar yu bon yi nga xam ni mooy gàllankoor doomu aadama mbokk yi lii may waaj a wax lu am njariñ la sëñ Tuubaa wax na ko ci téeréem boobu di silkul jawahir ko jële ci kitaabu nuurayni sëriñ Tuubaa nee na saa yoo gisee doomu aadama suñ borom nattoo ko ab feebar bu mu mën di doon moo xam gaana la wala feebar bu mu mën di doon bu dee feebar bu mu mën di doon nag moo xam muy siti moo xam muy cancer moo xam muy diabète wala jalis wala xeetu feebaru rein wala appétit bee xeetu feebar yu bon yi nga xam ne mooy xew saa yoo gisee suñ borom nattoo ko doomu aadama na nga tari lii soo taree lii boo noppee na nga sujjóot nga sant yàlla te loolu nga wax ko ndànk suñ borom dana la musal ci feebar boobee mooy lan alhamdulillahi alladi aafaana mimma btalaaka bihi wa faddalana ala kathirin min xalqihi tafdilan soo waxee lii ba noppi da ngay sujjóotal yàlla ngir jublu ci ak sant yàlla te loolu nga wax ko ndànk def ko ci secret inchaa allahu rabbi suñ borom dana la musal ci feebar boobee